Bassirou Dione membre fondateur Pastef tey dama taxaw fii nag pour askan bi taxawuma fii en tant que ku bokk Pastef dama taxaw fii en tant que ku bokk ci koñ bi di souffrir ak ñoom même problème bi nga xam ne mooy problème mu ndox depuis 5 jours si tey ñu am benn problème boo xam ne ñëpp ku bokk di ko dund rootum ndox pendant 5 jours si benn problème mu tuyau bu nga xamante ni ONAS moo ko laal bi ko ONAS laalee ñu xool que tuyau waa Maawu Rahmati la ñoom si boppam ñu ne si kër yi pendant 1 jour mënuñ si dara léegi après loolu ñu bàyyi ko fi diñ doon xeex ba mu jógee fi nag du ñu bàyyi gis ñu nit ñoo xam ne dañ fay taxaw fas yéene ne kenn du ko dénoncé dañ koy dénoncé affaire de sabotage moo si am parce que man am na ku ma jot ci kilifa yi nee naa ko dinaa jël samay responsabilité comme ni ma koy defee bu sàcc nekkee si koñ bi man maay woo police mu ñëw ma yóbbu ko ba ca kër ga ma lépp lu fi am mu fekk ma fii ci dëkk bii te ma jël samay responsabilité ànd ak waa Pastef di xeex lépp lu ma gis nii waa Pastef bëgguñu ko woon formé wuñu si ñun ñii ma gis ñu koy def ma xam naa ni lii sabotage la parce que jàngal nañ ma un peu politique kon donc il faut que ma wax loolu pour ñoom ñu xam ni am na lu fi nekkoon lu nga xamante ni jàpp nañ ni dañ na mu ngi continuer di fi nekk ki nga xam moo yor ndox mi mooy Cheikh Tidiane Dièye ñu bàyyi ci xel loolu. ay weer a ngi nii laa la wax ay weer ndox mu neex la ñuy dundee ci la ñuy togg ci la ñuy fóot ci la ñuy raxas ci la ñuy def lépp te gone yi nag jaaxle nañ lool ndax war a togg war a fóot war a dem marché dañoo jaaxle wax dëgg yàlla jaaxle nañ lool ku nu dimbali ci am ndox nu jël ñaan nañ ko ñëpp nag ñi doon defar nag ñëw nañ fi man sama kër a ngi ni ñoo jàkkaarloo defar nañ fi ay fan mënuñu ci dara ñu bàyyi ko te kàmb gi nu jàkkaarloo ay daara moo nu wër du benn daara ñi nga xam ne nooy mag ñi nga xam ne ci jàpp ak julli lan tool dañuy dem ba duñu am lu nu jàppee sunu jabar yi sonn nañu sunu goro yi sonn nañu sunu njëpp sonn nañu sunu càmmeñ yi sonn nañu